yoon ba passé dañ maa waxoon ne naa waxtaan ci sëriñ taalibe luy jikko sëriñ luy jikkoy taalibe nan lañ war a àndee pour taalibe jëriñu gannaaw bu sëriñ jëriñoo. ma ne woon sëriñ ñetti sëriñ moo am bii jàngale ak sëriñ bi lay sóob ak sëriñ bi nga xam ne bu la sóobee ba bëppaat la nga dellu siyaat mu mën a jilaat ak yow nag ñall wi di dem ak yow. taalibe nag mooy ki feebar soxla ku ko faj te amut garab ci mbuusam gi te soxla naa wér. joxe woon naa ci exemple yu bari waxoon naa ci ne dama mës a dégg oustaz Barham Diop mu wax ne nañ bàyyi ndax nit ki war naa ut sëriñ nañ jël ndax ki feebar bëgg naa wér su dee ne waaw bëgg naa wér kon lui il lui faut un médecin kooku dafa war a am médecin bu koy faj kooku dem uti sëriñ dafa war ci moom kooku dem uti docteur bu ko faj dafa wér war ci moom. docteur bi nag su ñëwee dafa war a am garab yi dafa war a mën a diagnostiquer feebar bi nekk ci moom su demee ba ne kii feebar bi lii moo ko jot feebar bii jot koo garab yii moo ci baax garab yooyu baax ci itam du nu ko neex naane nii la ko war a naane parce que lii la xolam attan lii la deretam attan lii la yaxam attan lii la système nerveux am attan et cetera. parce que pourtant garab yi ngay jox yépp garab bu nekk am na poison ci biir li may wax nii maa ngi koy wax sous contrôle des médecins wala sous contrôle ci bépp laborantin boo xam ne yaa ngi dox. garab boo gis nga garab bi wàccee jaan ju màtt nit tooke jaan la ñuy defaree garab bi pikiir bi ñuy pikiir ku jaan màtt pour mu wàcc garab gi ñu koy pikiir tooke jaan la ñuy def ci biir moom la ñuy traité su duggee ci biir dafay yóotu ji mbokkam ma parce que ku ci nekk bu jógee mbokkam lay seeti ku nekk bu jógee mbokkam lay seeti su duggee rek dafay daw jëm ci mbokkam yi te mi ngi ànd ak loo xam ne su demee rey loola su yeggee rey loola su ko defee mbokk mi lañ jël utiliser ko olof yi danañ koy léebu dañuy wax ne garab dañoo indi weñ bu rëy teg mu ne lii lan la ñu ne ko dañ laa bëgg a daane mu ree ñu ne ko ragaloo daanu mu ne ankañ waaye jëlagu leen yoon wi waaye bañ jëlee facc daal di jël njuural sémmiñ mu jooy ñu ne ko lan la mu ne bi ci sama mbokk bokkee rek dootuma fi taxaw parce que faccu kese wi mënu dara ci garab gi waaye bu àndeek njuur ñu weyal ko téye ko di gor bu yàggee moom mu daanu mu ne ba ca mbokkam bokkee keroog la xam ne moom tey dana daanu donc bépp garab booy naan yow muy sirop bi muy comprimé bi muy piqûre bi ñu lay sol muy anesthésie bu ñu lay def muy lu ñu lay raay comme pommade wala lu ñu lay raay comme diw benn bu nekk ànd naag tooke benn bu nekk itam ànd naag loo xam ne ni mu mën a fajee noonu la mën a loree soo ko jaaralewut fi mu war a jaar donc un bon médecin mooy ku lay wax ne la sa garab gi dee ko jël comprimé ak la nuit ñetti yoon par bés wala benn yoon par bés wala 2 fois par bés. ah attention garab gi war nañ cee naan ñaari comprimé ci bés bi waaye yow sa xol bi moo oyof soo naanee ñaari comprimé par bés dana fa dégager feebar bi mais dana la indilaat feebaru xol nga dëppaat di faju xol kon deel jël benn su la waroon a faj 2 comprimés yi sur 1 mois étaleel faju bi dans 2 mois mu éradiquer feebar bi ci sa yaram mu dañ. sëriñ bi tam nag ni médecin bi mel noonu la war a mel gis nga sëriñ du juddu sëriñ du juddu sama baay sëriñ la jàngoo li sa baay jàng doo téye kurus gi sa baay daan téye doo wax li sa baay daan wax meloo ni sa baay ku ànd ak yow torox dana dee ci àddina yàqu ci àddina te bu dee dem safara parce que yoon wam lay jaarale mooy yooni ñoñ perte ñi kenn rek kay sëriñ mooy ki xam te jub te bëgg a jubal kooku moo yore qualité sëriñ taalibe itam mooy ki bëgg a jub mooy ki bëgg a xam mooy ki bëgg a baax mooy ki bëgg a texe yoon wi réer ko parce que loolu ca yàlla rek la nekk moom mu soxla kon yàlla war a seeti yàlla mu ñëw téye koo xam ne kookoo ko gën a soxla yàlla te gën koo réere yàlla te kooku amul ngor ak wax ko ne ko manuma laa yóbbu mu lambar-lambari topp ko rek lu mu liggéey jox ko Cheikh Ibrahima de dafa waxoon ne sama taalibe daal ki ci bëgg a jariñu day ñëw ci man waaye nag taalibe bu bëgg a jariñu mu dem ci sëriñam benn yoon moo gën mu dem ci boromam junne yoon aarif billaah yëpp xam nañ ne temps boo demee ci yàlla fanaaw rek nga fay jëlee fanaaw xaal nga fay jëlee dana neex ci xol bi waaye doo fa xamee dara fatti yuuxu rongañ yi toq bëqate yi génn nga daal di dellu siyaat mais yokkoo dara soo demee toog ci sëriñ bi mu waat la jàngal la tere la lu bon
digal la lu baax kon foofa